Cheikh Mohamed Ali Mouba. dal nag jaam deuxième vague coronavirus bi lottal na Sénégal lottal na ko ndaxte boo xoolee bu baax bi mu ñëwaatee ba léegi nit ñi ñu ngi continuer di faatu fu mu toll nii Sénégal compte na lu ëpp juróom téeméer nit ñoo xamante ni ñàkk nañ seen bàkkan sama naataango yi wax ni li metti na Libération ne Sénégal franchir na barre boobu sama naataango bi di journal Le Quotidien feelu ko nee ko lii de l'étau se resserre fu mu toll nii coronavirus bi kenn xamul fu mu jëm ak Sénégal yi L'Observateur jël parole ne demal ci l'école yi ubbite l'école am na de waaye nag fu mu toll nii coronavirus bi commencé na fa dugg waaw nee fa sarax sama naataango laaj nag élèves yi naka lañ fa nekkee mu ne fu mu toll nii daanaka élèves yi ñu bëri ñoom amuñu protection naka noonu chef d'établissement troisième vague dina am ndaxte ku nekk gis na deuxième vague nu muy faate den ñi il faut ñu góorgóorlu ci naka noonu nañ dellu ci yàlla ndaxte lii balaa la ku nekk xam na ko yàlla moo ci man dara nañ ci góorgóorlu rek def ci ay ñaan def ci ay sarax delloo suñu bopp ci yàlla naka noonu sama naataango ne kii di Serigne Babacar Sy Mansour nee na itam député yi nañ bàyyi tàppale waaw bañ a woote loi yoo xamante ni daanaka kenn xamul lan la àndul ak suñu wala mooy homosexualité nee na sénégalais bu su boobaa dañuy la yoo ak yàlla sama naataango bi di journal Walf Quotidien ne Serigne Babacar Sy Mansour entre recommandations mise en garde kii di Boubacar Seye nekk patron Horizon Sans Frontières ba léegi ni mi ngi garde à vue waaw xam ngeen ni jàpp nañ ko fële ci aéroport international Blaise Diagne ci ajuma ji 2h du matin waaw dañ ko jàpp ndaxte ci ay propos yoo xamante ni waxoon na ko ci xaalis bi ñu jàpp ni Union européenne baaxee na ko Sénégal nguur gi sàkkal ko pexe sama naataanga ndekete gouvernement bi def ko mere ci looloo tax bi mu yegsee ci aéroport dañoo yegsi rek gars yi téye ko ne ko voilà ñëwal fii procureur nee na neel ña téye looloo tax kon ñu jàpp ko sama naataango ne looloo tax ba léegi ni mi ngi ci gendarmerie bu Colobane te dañ koy déféré au parquet dina gisee ak procureur incha allah lundi bi di ñëw. sama naataango bi di journal Les Échos jox nag parole kii di Seydi Gassama nekk patron Amnesty International section Sénégal kooku ne lii nañu waxante dëgg nguur gi kenn xamul fu mu jëm ak sénégalais yi de lii nii doy na waar liberté d'expression ñu koy salfaañi bu baax a baax ci Sénégal lii mooy lan yow nga wax sa xalaat ci benn mbir bëgg a exiger ay transparence ñu jàppale kenn bëgg la yóbbu ci kaso loolu mooy lan li metti na de xamuñu fu ñu jëm ak Macky Sall lii nag duñ ko bàyyee noonu dañuy xeex ci fii dañuy xeex ci bitim réew nu mu gën a gaawee su ko defee ñu bàyyi kii di Boubacar Seye ndaxte ku nekk xam na ni loolu liberté d'expression la waaw am na droit boobu sama naataango di journal Le Quotidien ne nu mu mën tamel Horizon Sans Frontières daanaka horizon incertain pour Boubacar Seye kenn xamul daanaka fu mu jëm ak yoon sama naataangoo wax nag ci kii di Assane Diouf waaw démb moo nekkoon procès am ñu koy jugé ci tribunal correctionnel sama naataangoo bi di L'Observateur ne kii di Assane Diouf ñëw na ci baar bi de ñu laaj ko lan moo tax muy saaga nit ñi moom nag ji mu jëlee parole nee na moom de daanaka injustice lañ bañ moo tax muy saaga waaye nag du moom kese mu cité ci Aliou Dembourou Sow deful fi ay machette est-ce que yóbbu nañ ko kaso kenn yóbbu ko kaso naka noonu kii di Moustapha Cissé Lo saagawul fii nekk ñëpp dégg ko waaw est-ce que yóbbu nañ ko kenn yóbbu ko kaso man la cingali looloo tax sama nafaango ne waaye nag moom kii di juge bi laaj na ko kañ lay arrêté saaga yi nee na nag tant que injustice jeexul moom dina continuer waaye nag nee na ñaan na njëkk nee na nañ ko baal sama naataango bi di journal Les Échos ne daanaka lii de bonul ndaxte boo nekkee ci yoon boot nga nangu nekkaat ci yoon bu loolu moom ñaanal la rek lañ ciy teg waaw nee na nag léegi dootul saagati kenn ñuy xaarandi nag verdict bi ci njeextal weeru janvier bi daanaka le 28 janvier bi di ñëw wax ñu wax nag ci Baba Malabe Mbaxeeru prophète dañ ko jàpp ndax détournement de mineurs mariéw ak xale bu jigéen boo xamante ni am na fukki at ak ñeent sama naataangoo ne kooku majorul looloo tax teg ko loxo te enquête bi sori na fu mu toll nii moom nee na nag musul sëkk dara ak xale boobu waaye nag daf ko bëggoon tàkk comme ni ko yoonu l'islam santaane ci moom loolu la wax waaye nag parquet bi bàyyiwul ci altine ji dañ koy déféré xale bu jigéen bi yóbbu nañ ko l'hôpital consulté ko fu mu toll nii confié nañ ko benn ONG bi nekk foofule ñu jeexal ak sport journal Record ne ci dimanche bi incha allah dina am derby bu mag Liverpool ak Manchester United match bu metti boobu dina am kon dimanche 16h30 ñu ngi rek xaarandi bu baax a baax Sadio Mané def feu et flamme waaw Sadio Mané un derby à ne pas perdre kon war na gagné derby boobu loolu la journal Record wax sama naataango bi di journaliste Stade Quotidien ne ci
Premier League boobu lii mooy 205e derby boo xamante ni am na ci Angleterre. Manchester dina défier kon Liverpool sama naataango bi di journal sunu lamb nee nag gannaaw bi mu gañee lépp moom Balla Gaye 2 lan moo ko tax a jóg lan moo tax muy continuer di bëri waaw sama naataango ne gañe na lépp waaye nag lu mu bëgg mooy reconquérir roi des arènes waaw bi mu perdre ci 2014 gannaaw bi mu jogante ak Bombardier jërë ngeen jëf